asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 kon xam naa tey ñu ñëw ci taxawaay bi nga xamante ni Touba ca kanam am na ko ci lu jëmale yokkum ndox mi fële ca Touba waaye jafe-jafe yi nga xamante ni askanu Touba yenn quartier yi ñoo ngi ko doon dund lu ëpp juróom benn weer yoo xamante ni am na ay quartier yu nekk ci dëkk bu sell bi ji Touba waaye ba ci fi nga xamante ni tam moo di Darou Khoudoss bi nga xamante ni bu ñuy wax ville bi ci Touba moo tax ñuy wax amoon ñenn ñoo xamante ni ñu ngi doon dund yooyu jafe-jafe ndox ba waraloon fenn fu ci nekk askan wa doxoon fa jëmoon fa ngir joytu nan leen mën a def ba li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dund mu yegg ci ku tedd ci kii di Serigne Mouhamadou Mountakha yéen fi yàgg te wér waaye kenn ku ne xam na ni fan yee ñu génn moom kii di Serigne Mouhamadou Mountakha ci la joxe ndigal Touba ca kanam Serigne Abibou Mbacke Fallilou ak ñu mu àndal ngir rek ñu jàppale ko ci jafe-jafe ndox mi nga xamante ni am na ci Touba mi jafe-jafe yi nga xamante ni askan wi ñoo ngi koy dund ba nin ko déggi woon moom Serigne Abibou Mbacke daal di ci def taxawaay bu ama am solo ci nin ko déggee lu gaaw rek Touba ci kanam génn nañ 100 millions ngir jàppale askanu Touba ci ñàkkum ndox bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy dund moom Serigne Abibou li ñu ko waxoon rek ni comme yittey Serigne bi la te bëgg na ko te wax na ko ñun li ñu war rek mooy ñu def ci lépp luñ man ak luñ mënul te xam ni Serigne bi war te bëgg dara muy am ay jafe-jafe kon ginnaaw bi nga xamante ni Serigne bi sax pour na ci Touba ci kanam ñu jàppale bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor ndox mi ci dëkk bu sell bi di Touba ñu am ci taxawaay bu am solo comme niñ ko gisee noonu ci affiche yi muy taxawu tuur ndoxum Touba ñu jote ay ci ñi nga xamante ni ñooy askanu Touba nag ñu de wanewaat seen i commentaire ak seen i seede di xam ne ni daal ñoom dépp bi nga xamante ni yëg nañ ni sëriñ bi jox na ndigal Touba ci kanam ngir ñu jàppale ñi nga xamante ni ñoo yor ndox mi bari na ci ñu waxal seen bopp ni kat depuis juróom benn weer yoo xamante ni seeni rabina xel li toq ndox defu ko woon waaye bi ginnaaw bi nga xamante ni rek dégg nañ ci Touba ca kanam gis nañ ni kat robinet yooyee mu ngi commencé di xel li bu baax a baax am na ci ñoo xamante ni sax ñoom nee nañ guddeeg bëccëg suba ngoon seeni robinet musta xel li waaye am na ci ñun ci kat xam na ni ñoom seeni robinet léegi mu ngi xel guddi kon ñu jàpp loola aw yoon la woo xamante ni jongul mën naa am fii ak màggal jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi ko doon dund ci ndox dina saafara bu baax a baax ndox mi nag nekk ay problème yoo xamante ni lu nekk ñu bari ñu ngi ko ci wax ñi yaakaar na ni ay dafa am ay din yu nekk ci biir am ñoo xamante ni ñooy bloqué ndox mi am ñu yaakaar ni it manqué ndox la ci dëkk bu sell bi di Touba ngir forage yi nga xamante ni moo fa nekk amagul li nga xamante ni moom moo di am ndox kon daal ñu ngi ko gisee ni ci image yi ñoom Touba ci kanam dafa mel ni wàcc nañ ci terrain bi ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor ndox mi ngir rek ñu fexe ba askanu Touba mën a jot ci ndox mi ci njëg boo xamante ni bu gën a xéewal lay doon waaye anam boo xamante ni sax boo xamante ni yitte woonoon ko rek ñu mën a am li nga xamante ni moo di ndox mi ci seen ay robinet mu kon nekkaat ak soññe ci ñi nga xamante ni ñooy jëfandikoo wala ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi ñu gën a taxaw jàppale kuréel bii di Touba ci kanam ndax kat yaakaar na ni Touba ci kanam moo mën a développé li nga xamante ni mooy di dëkk bu sell bii di Touba waaye du lenn loo xamante ni état ba moom fay def donte ni loola it lu baax la waaye day mel ni daal Touba ci kanam ci sell la ak barket bi nga xamante ni sëriñ bi waxoon na ko ci Touba daf leen wuyu ji ndax gis naan lépp loo xamante ni ñoo ngi ko fay def xëy na milliards yi nga xamante ni ñoom la état bi di wax ni projet yu ndaw ñu ni def nañ ci ay milliards Touba ci kanam dina liggéey ay liggéey yoo xamante ni yu mag lay doon te mën naa am loolu bu fekkoon état moo koy liggéey dina facturer lu ëpp li nga xamante ni moom la Touba ci kanam di wax donte ni loolu nag mën naa am seen mbir lay doon comme liggéey état gi ci aju ak ay garante yu demee noonu mën naa am it day am faneen fu mu jaar yooyu yëpp it mën na cee am waaye bu dee ci Touba ci kanam daal seetlu na ci ni liggéey yi nga xamante ni ñoo ngi koy def ci dëkk bu sell bi dina nekk loo xamante ni lu moyen faire lay doon ci par rapport ak bu doon état waaye nekk ci anam boo xamante ni da lay xaw wóor nit ñi Serigne Touba rek moo tax ñuy def waaye wutuñu ci leneen kon loolu soññale doon ci taalibe yi weeru dee 1000 francs yomb na yaakaar naa kenn ku néew na quartier boo xamante ni amul koo xamante ni mu ngi fay dagg lii di reçu Touba ci kanam yi waaye li gën a yomb sax kenn ku ne sax yaa ngi sa téléphone ñi ëpp am nañ Wave wala bërëb yi nga xamante ni fa lañ koy jaare
kon kenn ku nekk nga bañ koo def si yitte bul ni rek gisuma kii dagg waaye kenn ku ne yaa war a yittewoo weer bu dee rek dinaa fexe ba Touba ci kanam dinaa ci dugal sama ñaar téeméeri dërëm même bu ma kii dagg ñëwul ci man dinaa def ay pexe ba wóori ko wala ma seet ku ma ko mën a jaarale te xam ni Touba ci kanam sëriñ bi rek moo tax ñuy def te it niñ koy faral di waxe laaj loon man waaye def fees ko xam kon yaakaar naa lii moom fees xam la kon ñoo ngi ciy soññe mbokki taalibe yëpp ñu gën a taxaw jàppale kuréel bi nga xamante ni moo Touba ci kanam jërë ngeen def